moo doon anti sali kër la yóbbaale téere Mbàkke ba ak Ibrahima amee ba ñuy dem di dem ba ma joxu woote fi ab xeex te kër ma joxu Lat Joor jóge Kajoor dem di ko dimbali ji moo doon anti sali ñoom ñëpp takk seeni fas ak karang-karang dem ba xeex ba jeexee la Lat Joor ne jébbalu naa ci ma joxu ñaan naa ci wér waaye ma ba damay dellu Kajoor te këriñ du jaaroo kilifa yii la fekk fii te ñëpp di doomi soxna di nit ci lislaam boo demee ci kenn mu jàngalal ma lislaam réew ma ne ci la ko na waxtaan ak ñoom moo tax moo rant sali ni ñemee naa kanam ba ma waxee moom sëñ Mor na ko man ne Mbàkke Bawol laaju lislaam donc maa ni woon fii di jàppale lislaam ba mu nampee dama bëgg dellu man sam tëkk waaye ab sëriñ du doyale daara soo ma yóbboo foo xam ne daal danaa fa samp lislaam di fa la jàngale alxuraan ak xam-xam di fa liggéey di jaamu yàlla bëgguma saw ñam bëgguma saw fas bëgguma say mbubb bëgguma sax bu ma dimbalee dara bàyyi maa yàlla mi may liggéey mu ne ko kon nag maa nga ci ma xongol nan ànd moo yóbbu la Pataar dëkk ba mu sës ci moom yóbbu sëñ Mor Anta Sali Pataar fa la nekk ba sëñ Masamba sax gannaaw bi fa la ganee àdduna gannaaw bàyyi waaye ba mu nekkee Pataar moom sëñ Mor Anta Sali yóbbaale na sëñ Mbàkke Ibra ak sëñ Tuubaa ca Pataar bañ fa toogee du bañ fa Lat Joor dikk ne leen kat damaa jóge ci ma xongol damaa bëgg a dellu ci ma xambaaro te Mor Anta Sali fii def ko ci lislaam yoo xam ne yeesal na ndax Pataar su réeru te Njaañ te Njaañ dëkkub lislaam bu yàgg boo xam ne bañ ko sañcee ba fi ne lislaam rek a fa ne yaa yoon te dëkk yi ca des seen kii rafetul seen xam-xam it Mor Anta Sali jàngal na ñëpp mu ne ko fii mokk na nan jàll bañ dikkee mu oowaa Cilma ak la ko wër na leen am naa kat bu ñëw Mor Anta Sali sëriñu lislaam la boo xam ne kenn mës a gis ku mel ne moom te ma ba joxu nag laa daal di ñaan wér waaye su ma ko teeloon na xam moo may wér andi naa ko nag bëgg yéen waa Kajoor gannaaw tuub naa man Lat Joor dama bëgg yéen ñëpp ngeen fekk ma ci tuub bi te ànd ak kii mu dina njàng lislaam daggal ko fa 2 kilomètres mu tudde ko Mbàkke ga ca Kajoor loolu Mor Anta Sali ko bañ sa ceebaagal la woo sëñ Mbàkke Ibrahima rakam woo sëñ Tuubaa ne leen sanc bi la baax na jekk na jag na waaye yaari at laa fi am waaye dama bëgg yéen ñaar yi ngeen taxawalal ma fi dimbali ma ci njàng mi ba mu fa amee yaari at ba mu àgg ci war a dem nag mu woole ne leen dama bëgg waxtaan ak yéen Ibra yaay sama rak yow noo bokk benn baay yaay sancaatu mbaay def naa la tey ngi sëñ Mbàkke Kajoor yaa moom Mbàkke Kajoor ndax soo ko fi waccee day delluwaat ci loxoy ceddo yi te dama bëgg lislaam sax fii ci Kajoor Mamadou Bam ndax Ibra yow kër gee di Mbàkke Xewar man Mor Anta Sali maa ko doon ci sama baay ndax maa mag ci doomam waaye tey bu ma demee nga dellu fa yow yaay moom dëkk ba waaye boo ko moomee dëkk Mbàkke Xewar ba noppi Mbàkke Bawol gépp doo ko moom Mbàkke Xewar ngay moom waaye boo ko moomee ba noppi sa doom jooju di Mor Jaara di sa doom day génn te fu mu mën a demee du fa yaatu te ngeen ko bàyyi foofu ci kër googu mu yore leen ko Ibra yow nga yoral ma kër gi ci Mbàkke Kajoor Mamadou Bamba amagoo kër diggante kaddu baloo jéeg Mbàkke Bawol fa la sëb dëkk ne leera nga fay jolli suba ngoon koo xam ne da nga dem ba wër ko sanc ko tudde ko dëkk bi la yàlla wax ne moom nga koy tudde adduna bépp la nañu fekk waaye su ma demee yow Mamadou Bamba jàppale Ibra bii sa baay ba mu sax ci dëkk bi njàng mi ma yoroon nga yor di jàngale lislaam bu yaari at yi matee nag delloo yow seete sa dëkk mu nekk fa sëñ Mbàkke Kajoor di ko dimbali di ko jàppale ba sëñ Mbàkke Kajoor sax mu ne ko maa ngi seeti dëkk bi sama baay wax su ma gisee dëkk ba naa yebal sëñ Mbàkke Buso ak Ceerno ñu jël si la nga dikk léemu dëkk ba mu ñëwee Mbàkke ba wala taxul mu yaatu waaye kër sëñ Mor Jaara la dal ba fa amee diir nag la dox ak tànkam di ñu rox ba àgg Daru Salaam defoon na mooy Touba sax waaye ba mu ko sancee ba àggale nee na moo Touba benn lañu waaye àggaguma ca dëkk bañ ma waxoon
kon nag tuddeewu ma ko loolu jàmm gën yetti at Daaru Salaam yetti at sëñ Tuubaa jàmm gën la ko. jàmm gën. fa la sëñ Mourou Moussa gane àdduna sëñ Fall. bu muy wër Tuubaa nag ba gis ko. fa mu njëkk a gis muy leer muy yendu ko fanaan fa. mel na mooma fan dagg ay bant ci loxol boppam di fa takk néeg boo xam ne daa bëgg ñu xàmmee ko néegu ngeer rëbb bu ñu wax buubu ja moo ŋàbb fetale di wër te fekk sëñ Tuubaa ñu ngi koy seet ay bis gisuñu ba muy wër ba seet geer bi yëngu ma xool ay loxo ne ca kaw di takk moo xam ne nit la mu di ko ba juba nuyoo sëñ bi ne ko mu doon mu ne ko buubu ja rëbb mu ne ko aksel mu dikk mu ne ko fa nga jógee ay gan ñëwu fa mu ne ko aka ay gan ñu fa ñëw sax li la seet mu ne ko mu doon mu ne ko ma Samba Diop mu ne ko maa ko diggoon na ko day na nga ma seet si ca sanc ba damaa bëgg jëpp nu bàyyi ko di dem maa ko bëree si demal wuti yóbbal te ñëw mu ne ko ñëw na de mu ne buubu mu ne ko dellul boo dee nga waral ma ko te ba mu ànd ak kenn Samba Diop a jëkk fekk sëñ Tuubaa bi gannaaw ñoom àndaloon di sanc bi ba njëkkee ba muy dem mu ne ko buubu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ngeer bi da ngay dagg ngeer teg fi dagg ngeer teg ca kawam dagg ngeer teg ca kawam ba ma ngay wàññi ko ndax lu ko may boo wàññal ko doo xam fooy jëm bu woo def noonu ba àgg àndal ma Samba Diop jëm mu ne ko yoonu Màkka waale yi bëggoon naa ko loolu te bëggoon na ma ànd ak yow waaye sama borom nee na ma toogal fii dinaa la andil barke Màkka ak Madina fii ci dëkk bi kon nag dimbali leen ma ci sanc bi rek mu taxaw bañ fa déggee ñeenti ne képp mu daal di woo maam Thierno woo suñ Mbàkke bu seen leen dikk leen dem Mbàkke Madina Mbàkke Kajoor Thierno sa baay ba fa ne di suñ Mbàkke Yibra nga ak Mbàkke Buso kookaay sa yaay moog sa ndey bokk benn baay Thierno yit kookaay sa baay moog sa baay bokk benn baay andil leen ma ko fii ne ko gis naa dëkk keroog ba mu ñëwee suñ Mbàkke Kajoor fanaan si fii te ko dëkk baa ngi de tudd naa ko nag Tuubaa Mahruus ñeenti néeg laa fi defagoon maa ngi lay ñaan nag ñeenti néeg waaleykum salaam ñeenti néeg yi néeg bii di saa néeg bopp ci sallallahu alayhi wa sallam fekk bu la ci kenn fekk ñi ngay siyaare seeg ñëpp nañ dal ci néeg yële man nag boo la soxlaa danaa ñëw boo ma soxlaa danaa ñëw Mbàkke Mbàkke Baye Sëñ moo la jox Mbàkke jarama la waaw makkal bi de daa ñëw ba léegi ba gannaaw suba ma daa laa jënd jiir bi def nan ngeen dem dégg nga keroog ba sëñ Mbàkke Kajoor dikkee ma ne ko nii bi wala ci kenn fekk nañu yem ca nii yi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fi dama lay wax nag li ngay fay am da nga fi am juróom benn weer ci biir néeg da nga ma fi bindal kaamil sëñ Mbàkke Kajoor na ko ñaari kaamil laa fi bind sëñ Tuubaa daal yónnee ci sëñ Mandumbe ne ko sun bàyyi dafee ñëw sëñ Mbàkke yi ba sa néeg bopp yi ci daara ji nag defaral ma ko ci laa bëgg a ne ndiir muy ne fii te nga jàll ci néeg fere yaay yow dégg naa sax ko naan sëñ Tuubaa dafa defaral sëñ Mbàkke Kajoor kër gi defaraloo genn kër ñeenti néeg la am fii rek fi bib gi ne woon néeg boppam ba la jox sëñ Mbàkke Kajoor ne ko néeg yetti yi ci des nag na la fay gaa yi fekk man maa nga ci kër Mandumbe te kër sëñ Mandumbe sonal na ndax mooy daal kan sëñ Tuubaa néeg ba mu nekkoon ci kër sëñ Mandumbe juróom benn weer ci digg néeg ba lay denc sëñ Abdulaay néeg bii di néeg boppam mu dajaloon ci sëñ Mbàkke Kajoor moom fi juróom benn weer bind fi ñaari kamil ba ñuy tàggoo la ko ne bu ëllëgee ba ma wàccee sans liggéey bi fii la ñu may denc loolu ñuy wax dañoo waxu dëgg ba dañ koo xamul nit day laaj histoire waaye du tege lu la nee wax ba ñuy tàggoo nag la ko wax lu bari nee na ko damay bëgg a tukki boo xam ne danaa ci am juróom ñetti at yu manqué tuuti
sëñ Mbàkke yiw na ko man de laajuma la foo jëm waaye ni ma lay xamal de mooy foo mën a dem na nga jël si te loo daj ci métti ak lu ko ëpp nañ ko muñ ndax li nga bëgg kenn mësu ko bëgg te la nga bëgg yàlla defal na ko ba nga jógewul fii mu ne li ngay bëgg a dem nga war a tàmbale sant yàlla ndax maa ngi ne lu may génn góor gu ma sa bini jël ku dul sallallahu alayhi wa sallam doo ma romb da nga dem da nga delsi da nga fendi sëriñ ci boobu kenn mës sa indi jib tukki waaye nag danaa la laaj de yoon yi koy bëgg a dénk mu am keneen ku mu ko wax mu ne ko loolu de aay naa la ko te noonu nee nga lu ma la digal da nga ko def lu ma la tere da nga ko bàyyi mu ne ko kon boo ma ko aayee wax ma ci sa xalaat mu ne ko jox ko Ceerno Birahim mu ne ko Ceerno kat noo bokk bàyyi maa ko yar waaye day gone at yi daa bëri waaye lu ma ta xam-xam na ko sëñ bi ne ko waaye loolu rek la ñu naqare ma ne ko loolu day ma ñi ma insi ñëpp dañ ko mag de mu ne ko ñàkk a mag de boo leen joxee yoon wi te jàppale woo leen nit duñu dem Ceerno nag lu muy gone gone boo ko joxee yoon wi te jàppale ko dana dem te mag ñoo ñi ngay wax ne kenn ku ne daa jaar fa mu jaar boo amul tuuti pexe mu soog a ñëw ci yow Ceerno nag ci say loxo julloo ci say loxo la yaroo lu mu am yaa ko amal lu mu xam yaa ko amal mën na ko fekk si naa la waaye yow jóglin fi waay te loolu waa Daaru Muxti gii ma bokkal lépp baat boobu xamuñu ko ba di ko wax te sëñ Mbàkke Kajoor a tax sëñ Touba jox Ceerno yoon wi moo ko digal fii ci Touba sëñ Modou Fa jàng nag ñang nee na sëñ Bamba ba mu jébbaloo sëñ bi ne ko ne Modou Fa jama noo bokk lépp waaye yeex ngaa ñëw loolu moo ko damay faral di dégg ndéy rek de te ndéegi di may dégg di dëgg te wér mu ne ko loolu dëgg la weddi moo ko waaye dégg ndéy bokk ci da koo gën kon ak accès mu ne ko dikk naa waaye bi ma dikkee ba ñobiñ danaa la wax tuuti yetti yoo xam ne na nga ko déglu yetti yi ma lay bëgg a wax li ma lay bëgg a wax na nga ko dégg na nga ko déglu na nga ko dégg mun fekk mu ne ko na nga ko def yetti daal yooyu daal la jox Modou Fa Jama ña nga wax loolu sëñ Touba sëñ Touba na ko Mamadou Fa Jama ñang yett yooyu yi nga may digal yu mu war a doon mun ko damaa bëgg nga xam ne baax gi nga baax ak mat gi nga gëm mat ak fii la yàlla teg sa bokk yëpp nangul la ko nga wàññeet bi ko tàmbalee ci say bokk defal nu loo xam ne sunuy bàyyi sunuy maam sunuy nijaay mënal luñu ko li muy rëy rëy yow mi ko def dong la neex ak nun ñu nga ko defal waaye bu ci wut ku nu ñetteel neexul keneen te soo ko defee ba noppi ëpp nga yow sa digg ak sa borom di def lu ñuy dindi ma bëgg nga teg ci sa loxo ak sa xol ak sa xel ci lii nga nu defal surtout sa teraanga gi gëm gi la gëm bu ko dara mën a yàq te ku ci kenn ma dara sëñ bi ne ko Modou lay loolu foog woon naa ko lu jëkk nga di ma ko wax waaye yokkaat naa ko mi ma ko wax ndax dindi moom kenn mënu ko ci lu ma defoon ndax dindi loo defoon na jëggan te kenn defalu ma dara yàllaa ma defal lépp loolu Modou Fa Jama ko wax ñëpp war nañ ko sant te diglu yaa ngi dégg li ma wax sëñ Mbàkke Kajoor la ko wax léegi Modou Fa Jama Allah foofu nag bi la yoon ni tàmbalee nag di dox di baax di jub ba jant tey juboo ak jàmm ak déggoo juboo ak jàmm ak déggoo rek am ci yoon toog sëñ Tuubaa ci boppam kenn defalu ko dara sëñ Abdoulaye mu baax mi nee na fa mu doon ñaana kenn ko fa nekk naan amin am kon nag yoon wi moom dara mënu ko yàq bis bii nag bi mu daataa dem la ci sant boroomam waaye du bis bu ñuy bisee di wuti dara ndax xam la ngay wuti xam la nga cee am tax ngay sant yàlla te amagoo ko sëñ Tuubaa ko jëkk def Allah waykat wa nee na xam gi ma xam demam gi ay xar baax la xam gi ma xam dilsi gi xotti baax ba mu ñëwee la na ma ñëpp sant la yàlla sama tukki bi am naa ci loolu ku mu yàlla ma sa yabal kul sallallahu alayhi wa sallam amoo te ci tukki bi laa ko am la mburu ma daj ca taal ba nag daj naa lu ko waaye jànn lu ko
ku ko fekkee ci yéen ku mën a doon na ma ci sant la borom ci ay xéewal ak jàngal Alxuraan salaatu ala nabi déggoo jéggalante ay bàkkaar te noo jeex seen diggante te ngeen toppante tu ko mag jiitu ko ci war a topp te ngeen boole liggéey bu wér ndax àdduna lépp loo ci gis tera sutur rek la dëgg teraanga àllaaxira la am ku bëgg sutur si àdduna da ngay nangoo liggéey te bañ a yàqu ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla tasaxte yéen ñi ànd ak man ak jullit yëpp ku dégg ku gëm ku gëmul yëpp jaam bu ne yette ko war ci diggam ak yàlla gëm yàlla ragal yàlla topp yàlla ku gëm yàlla da ngay nanguy dogalam ku ragal yàlla da ngay bàyyi la muy tere kuy topp yàlla da ngay jëfe yi digal man nag lu yàlla digle def naa ko lu muy tere mosuma jaar ak sama tànk te lu mu dogal neex na sëñ Fallu nag nee na nan na danu sëñ Tuubaa ci roy kuy roy te royoo ko lu sëñ Bamba kuy dàq te dàqoo ko lu sëñ Bamba doo jot sëñ Bamba waaye ña lay dàq duñ la jot liggéey ak jàmm la dañu fi bëgg a jógee def na tool yi téere yi taalibe yi bu leen wut lu ngeen ko ñetteele ku ci sax ku mën a doon foo nekk maa nga faa yow te boo ma soxlaa gis ma taalibe yi ma leen boolee nag dénk naa leen ci yaar yëpp fu yëpp taalibe bàyyi koo dikk ne ab seen aslamtu nafsi dama laa yaakaar baat boobu yi na nga ko déglu baax fexeel ba ngeen di tàggoog fu ànd ba mën a yem bu mu xamante ci yow loo ko gën a bëgg lu weese yàlla mi mën a topp góor yi ma leen booleel ku ci ñëw fi yow jox la ñaari loxo sujjóot jox la lam am bu ko woon sa bopp woon ko yàlla rek koo ci digal ngir sa boroom boroomam a koy nanguloo koo ci digal ngir sa bakkan bakkanam gàntuloo loolu laa ci doon wax kon nag waxtaan woo na ngeen ko sëñ Tuubaa daal danaa wax ne bisu màgg gi bu dikkatee sëñ Tuubaa nee na bis bi bu dikkatee la tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar bu ci xeeb kenn bu xeeb ganaar bul naw gëléem it bu kenn xeeb ganaar banaan duma ko rey daf ne bu kenn xeeb ganaar banaa matul rey du kenn naw gëléem banaa duma ko rey waaw loolu sëñ Musaa ko wax jullit yi yàlla leen def ñu di jullit te innamal mu'minuuna ixwa ñëpp ay jullit lañ ay bokk lañ ak bokk nag dox ak wax ba ca jeexe jeex na te barke yi soppi na lu bari kilifa yi fi nekkoon dañ naa bëggante di seexaarante di toppante di diglante ku mag jiitu sëñ Moussa Ka nag nee na man ñooña laa ñee saa yëre nu baatinaa ñëwuma kenn ngir alal ci àdduna ñoom daawuñu fu ko def jigéen ak alal sakkantuma ak otaak tabax yi defi lal fa suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli du ñuy nelaw ba guddi jolli dañ daa bëggante tey siyaare ante di dimbalante wala ñuy leblante ñun nag ku nekk beru naa mënum lëm te boo demee ca lëm ma doo ca gis lëm dégg bokk yi moo soñoon ci am ci benn sañ-sañ ñëpp dañuy toppante ñëpp dañuy bëggante ñëpp dañuy dimbalante taxaw na lépp sëñ Tuubaa dafa ci woon ay woy sëñ Moussa Ka ko wax man waxuma ko sëñ Moussa Ka daa wax ne sëñ Tuubaa da ko woo mu ñëw mu ne ko Moussa dénkal ma bokki taalibe yi nag ne leen ñoom ñëpp ay samay doom waaye nag sama bokki bopp yi damaa bëgg ñëpp wormaa leen te suturaal leen ndax mbokk kat ñi ma bëgg ma naan ama mbokk kat dañ maa xamul waaye nit ko amati bokk kat man ña amati bokk te am na ñuy woote fu ñu toll te mënoo xam koy seen bokk man nag bokkuma ci ñooñu man fa bokk fii ma tàmbali ba fa lislaam tàmbalee ba ñu ma ko ko jeex ba ñu ma ko ko seet kon nag sama bokk yi nañ ma leen wormaalal te toppal te topp tool ma li Cheikh Moussa Ka nag moo ca wax ne Cheikh Bamba ak bokkam yi nañ leen wormaal
te fonk leen def leen i bàyyi bu kenn laal Cheikh Bamba saayir seen woog melaw nit baatin bi làmboo yàlla ay def leen nit lu waay fexeel bokki Serigne Touba yi bu dee safaan nga sol ko na waa bàyyi ku sant Mbàkke doo ko yéene ci ay Cheikh Bamba delloo la ko doy ci ko mu xëy kon nag ku ngeen ci gis da ngeen ko jàppe baayam jaan yu ndaway ju mag jakat fulaayam ku weddi gis ngoolool ba jox ko baaroom boo ko lugul moo jooku gas ab xabroom kuy dof ba wax na jaan du doon nu bàyyi ba doxal ba joggi génn ba bàyyi baat ba xamal na jaan dangar la juddu yaale ngoolool dim saamaan ku lugul jaale te nee nag jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ja nee na jaan ju dafa wax ne mbàkke bu góor bu jigéen ñoo tolloo dara ja te jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangare ya ndax luggukat xàmme na leen ca jat ya ju mu ca doon boo ko luggul mu rey la ko yab jigéeni Bamba doo am yàlla loolu waxoon ci télé bi mbokk yi it mu wax ci lii sëñ Moussa Ka ay course ngay yaay sëñ Bak sëñ Moussa Ka nag sëñ Tuubaa da ko na bokk yi na nga ma leen dénkal ndax yëngu bi àpp na te adduna dara sëñ Tuubaa nee na adduna da ngeen koo xamut waaye yàggul néew te jàmm du ji mu jiit te nit ku ñëw daal di duniyaa ku ne na nga xam lii ci sa bopp da nga fi yàgg te doo amagun dara doo man dara te boo gënee fan da nga jekki ba dootoo man dara bi nga mënagul dara ak bi nga mënatul dara nag bañ ko boolee day ëpp bi nga manee kon diggante soosee nga manee dara rek xaju fa loolu jaamu yàlla bu leen fooyee seen ndaw gi wax na it ne yii ku ko yàlla jox nag ca góorgóorlu te xam ne dala ko abal waay mayu la kattanu yaram ab taar ay nopp ay bët ay tànk yii ku ko yàlla dénk na la wóor na ba amee ñeent fukki at bis boo xëyee xam lu mu la mayoon te loola wàññi kon nag yooyu ku ko am te ñàkk goo ko bu ko foyee na nga ko delloo sa borom suñ morta alafaal nee na ku ci yëg sa doole jingul bu baax jëm ci yàlla dana jee ndegam wére di yëngu fu ak deeg tali ba nga màggatee ku ci am alal rawaleel bu baax yuti sëb sëriñ dóor riis ba dem pax am lulul la la sàngate barag ak damee la ki teeñ la xam yi wii na xaat loo seenu bopp ba rek cat la daal lay rombate sëñ Moussa Ka nag la ma wax mbokk yi def ne bul foog ne ab xaalis ak ay donga rek këki yëf ak kër yi jak dana tax kat gaa ya baax di la naw lay tax ña baax di la naw loolee du adduna kët adduna ak li ci biiram ak mujjam na ngelaw ña boole woon penku ak waa soowu ñëpp yilif koo gis ñoom mi ngi tey yi ci paxam ne selaw bari kër ak rafetey wataaki soxna du ndam xam leen ne lëf du fa ndam foofii lu jëf yiw bul wut loolu yàlla ak yonneen ba ak sa sëriñ ngir maa ngi nii ngir mu dul mii nag moom mooma ngir bu caaw koo gis mu aw ngir mu dul ngir mii ci alkula jëm bul yittewoo taaxi kaw bul yittewoo ñu la xaw sa yitte jëpp na jublu faw ci layu waral bu bis pénc ba doo rus fa ñëpp taxaw lay tee nga rus booba bis nag loola rekk di ndam te loola xam ngi du juddoo ci mooy ak jëfi ndaw te ñii lay dawal di la waxtaanal di sàkku sa mbég boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox ci sa kaw bu doonte am koom la ak mbooloo dafay tax a gën xaaroona gën ñëpp ak Firawna yeewu la ndaw te xaaroona alku na ak koomam mu rëy ma mu yor Firawna alku na ak mbooloo mu rëy ma ko te loo mën di dégg ka gis yow ci ngëneel ki mbég feeg tabbi woo aljanaat am ndog la kat na nga doon
fee jant bay fenk ak fee muy xala soyee tey boo saytu woon lépp yi dee nangu koo ci jaw kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal suñu xol sedd na rek ñu ngi ñaan daal yàlla kàttanal la yàlla mi nga xam ne moom lépp mooy mën a guddal aw fan mën a wéral aw yaram mën a yokk ay dikk yàlla na la koy suñu borom defal may la fan wu gudd lool ak wér taalibe yi yëpp bëgg nañ ci yow ñaani taalibe yi de bu la dalee di nga fi yàgg ak jullit yi ak taalibe yi sëñ Tuubaa yi bëgg sëñ Tuubaa te ñëpp a ngi ñaan maa ngi tawasulu ci ñoom ñëpp si seen i baatin ak seen i xol sunu borom yàggal la fi ci barkeb sëñ Bàmba jërëjëf jërëjëf